asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen balaax di nuyu mbokk yëpp di leen ziar surtout di nuyu Pape Diop ci bunte bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu information tubaab mi ne maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. salaamaaleykum nuyuwaat naa leen baax di leen ziar Pape Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal baax a baax di rafetlu information yi dëgg yàlla bi ma la dugalee ba léegi wan la wax la affaire bi yi si autorisé yëpp macha allah yaa ngi topp kii bi nu mu waree macha allah information yi am na solo donc fi ñu commencé information yi mooy que ni Biélorussie Royaume-Uni ak Canada dañu bëgg ñu teg sanction nee na li tax ñu bëgg ñu teg sanction mooy que ni neenu élection yi jaarul si yoon élection yi nga xamante ni def nañ ko ba tax nee na sanction yooyu mi ngi viser 6 personnes ki si jiitu mooy comme ki yore wàllu électoral central bu Biélorussie moom si sanction yi la bokk ak ñaari directeur prison yi ak ki yore wàllu centre détention ak chef de département bi ak adjoint ñooñu bokk nañ si liste bi nga xamante ni Royaume-Uni ak Canada dañ leen bëgg maanaam ñooñu leen bëgg a teg défense ñooñu leen bëgg a teg ay sanction mais nag en général genre sanction yooyu lenn kese la mooy que ni duñ la may ngay dugg seen réew wala boo fa ñëwee di la jàpp ak bu fekkee ne am nga xaalis si banque européen yeeg yooyu ñu mën la si sonal ak yooyu daal ba tax na nee na liste bi ba bokk na si tamit ñetti entreprise yoo xamante ni ñoo ngi nekk biir Biélorussie te féet si côté secteur défense bu Biélorussie nee na ñetti ñooñu tamit bokk nañ si sanction yi ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni Europe nee na ñoom dañu ragal Donald Trump négocier ak Russie te du leen si boole ñoom européen loolu la ñu xamle te neenu loolu risque la boo xamante ni daal États-Unis bu fekkee ni da leen ignorer si accords yi maanaam pour jël ñoom seen bopp ñu waxtaan ak Russie kese te bañ leen si boole loolu dafay nekk loo xamante ni maanaam Ukraine bu boobaa Ukraine du si gis boppam man nee na waxtaan boobu Ukraine du si gis boppam ba tax na ñoom bu nu sañoon ñoom ñu bokk si waxtaan yooyu ndaxte gars yi njëkkoon nañu organiser benn kii boo xamante ni bon dañu bëggoon waxtaane pour jàmmam entre Russie ak Ukraine mais dañ si ignoré woon Russie bokk si mais loolu yëpp ay théâtre la woon par la suite si leen waxoon ni di leen organiser waat beneen sommet de la paix mais Zelensky si boppam génnoon na génnoon na ne bu fekkee ni dañu bëgg organiser waxtaan boo xamante ni ñun Ukraine bokkuñu si boobaa du am benn njëriñ même Russie sax deuxième sommet de la paix bi waaw Zelensky moom nangu na ak beneen sommet de la paix bi war a am Russie teew si Ukraine teew si ak Union européenne ak États-Unis ñoom ñëpp ñu teew loolu la Zelensky xamle woon mais Russie ñoom dañ ni dootuñu toog ak Zelensky di waxtaan ak moom waaw malgré que gars yi première ba dañ ko ignoré woon mais ñoom nee nañu parewuñ daal pour toog ak Zelensky di waxtaan ak moom lu jëm si wàllu jàmm looloo tax Vladimir Poutine fan yi nii mu génn
ni waxtaan ak Zelensky di yomb ndax moom dèjà dafa jëloon décret boo xamante ni que ni daal affaire jàmm daal di àdduna du yàgg ba mu wax ko maanaam daal genre sabotage la doon wax noonu rek waaw mais daal li am solo ba am solo rek mooy que ni journal bi li mu xamle mooy que ni États-Unis bu fekkee ni maanaam dafa isolé européens yi waxtaan ak Russie kese bu boobaa du Ukraine du si gis boppam maanaam daal du si am avantage. ndaxte ku nekk xam na ni si européens yi la Ukraine gën a amee confiance ndax nee nañu européens yi ñoom ñoo ko sponsorisé ba tax na daal nee nañu loolu daal la bëgg ba Union européenne nag ñoom ñoo bind loolu publier ko waaw c'est la journal bi ñëwee nag ak ay xalaatam. ba tey bokk na ci information yi moom porte-parole bu Kremlin ñu naan ko Dmitry Peskov dafa xamle ni Kremlin ñoom ñoo ngi jàppale ci victoire bi nga xamante ni Loukachenko am na ko ci élection yi amoon biir Biélorussie moom Peskov nag nee na ñoom ñoo ngi rejeté bépp critique boo xamante ni mi ngi jóge ci occidentaux yi. nee na ndax nee na élection yu Biélorussie yi dafa nekk élection yoo xamante ni élection yu leer la absolument légitime ba tax na nee na Russie moom mi ngi jël maanaam Russie toppul occidentaux yi seen critique yaa xamante ni ñoo ngi koy critiquer élection Biélorussie yi. moom la xamle moom porte-parole bu Kremlin ñu naan ko Dmitry Peskov ci média russe yi. ba tey bokk na ci information ci groupe SCM Info International moom président bu Pologne bi moom chef d'état Pologne ñu Andrzej Duda dafa xamle ni moom dafa opposé catégoriquement pour ñu delloo ci pétrole gaz russe bi nga xamante ni mi ngi doon jaar biir Ukraine jëm Europe nee na même bu fekkee ni accord de paix même bu fekkee ni am na entre Russie ak Ukraine moom li mu bëgg mooy que ni gaz bi nga xamante mi ngi doon jaar biir Ukraine ñu bañ ko continuer ak Nord Stream 1 bi nga xamante ni mi ngi jóge woon Russie jëm Allemagne ñu bañ ko defar daal mu bañ a nekkati daal ndaxte nee na loolu énergie boobu nga xamante ni mi ngi doon jóge Russie di ñëw biir Europe bu fekkee ni dañ ko rétablir waat dafay nekk loo xamante ni dafay seen indépendance jëm si wàllu énergie dafay menacé wu ak sécurité pays européens yëpp nag waaw si gàttal daal ñoom daal bu nu sañoon Russie koom-koom bi nga xamante mi ngi koy jëlee si gaz bi dootu ko amati moom premier ministre bu Pologne loolu xamle moom Duda. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International tey moom xibaar bi lu jëm ci wàllu Rwanda ak RD Congo mën nañ wax ne information yi bari na trop ba tax na buñ ko toppee daal duñ ci jógee xanaa dañ ci laal tuuti rek sëñ Maguette maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak Pape Diop maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu ànd bi nennu Rwanda ay 22h30 Ford yu RD Congo yi dañu doon def benn offensive quelques kilomètres ak capitale bu rwandais Kigali si guddi maanaam guddi tay bi le 27 ba tax nee na situation bi actuellement nii très compliqué si rwandais yi. am na sax information yu ma dégg ñu ni Paul Kagame dafa daw jëm côté kii comment dirais-je ba Uganda côté Uganda moom la wax ni fa la Kagame daw aussi tamit am na information yu ñu gis ñu ni population yu rwandais yi ñoom li dañu xamle que ni armée bi nanu nangu pouvoir bi si Kagame ndaxte li mu leen di
fi mu leen di yóbbu nii baaxul si Rwanda ñoom nag bi même si suba ñoom si la nangoon Goma mais kii yu Ford yu kii yu RD Congo yi demoon nañ ba libéré ville bi ndaxte neenu dafa am ay bare na ay militaire rwandais ak rebelle yu bëri yoo xamante ne dañ leen si rey ndax nee nañu nekkul armée Congo RD Congo kese mais am na ñeneen ñu ñëw jàppale RD Congo si noonu si lañu ubbi ñoom waa RD Congo beneen front boo xamante ni dafa jëm biir capitalu Kigali biir Rwanda ba daal xeex bu metti daal am na fa xeex bu metti am na fa ba am na information yu génn ni Kagame daw na jëm côté Uganda moo tax gars yi indi photo moo tax journal bi indi photo ni Kagame mujj na jël kaaw ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni ressources yooyu ngeen di gis noonu moo waral xeex bi am entre Rwanda ak RD Congo te Rwandais yi ñoom ñoo booy xool ñoo defi seeni pexe ba dal si kaw RD Congo tey sax am na information yu ñu gis ñu ni tubaab yi surtout tubaab yi seen bopp ñoom neennu Tshisekedi dafa def erreur le fait que mu woote guerre entre ñoom ak Rwanda ba tax na nee na lu tolloog 78 réserve 78% si réserve recherche naturelle biir kii côté Kivu ak Goma boobu toll na si maanaam 78% réserve fa la nekk or ma nga fa ak coltan ak jama bu kii bi am na fa bu ñuul bi nga xamante ni noonu la seere ak or bi même or bu ñuul bi tamit am na fa lu toll na si daal 8 ressources yoo xamante ni daal yu am solo la moo waral xeex bi yëpp ngeen di gis nii ba tax na daal neen liñ si enregistré daal toll na si 113 millions dëkk boobu am na 73 millions 113 millions habitants ñoo fa nekk toll na mooy Kivu ak Goma si kilomètre carré nag toll na si 2,345 kilomètres carré mooy partie bi nga xamante ni mu gën a riche si côté nord Kivu ak Goma ba tax nee na mooy deuxième forêt bi nga xamante ni moo gën a rëy si àdduna bi am na ay animal yu nekk bari na ay animal yu fa nekk loolu nag booy xool moom moo waral xeex bi yëpp loolu moo ko waral léegi li ngeen gis noonu si carte bi moom la Rwanda jota nangu si RD Congo Rwanda dafa nekk dëkk boobu dafa nekk loo xamante ni lu tuuti la si RD Congo mook RD Congo dafa nekk dëkk bu tuuti ba tax na moom rouge boobu noonu moom la jota nangu mooy li ngeen di gis noonu si carte bi te mu rouge moom la rebelle yi ak soldaaru rwandais yi jota nangu ba tax na Paul Kagame moom dafa xam la ni M23 yi ñoom nee na RD Congo yi ñoom seen origine ay rwandais lañu ba tax na mu ni il fallait moom Kagame mooy wax ni il fallait ngeen xam ni frontières yi dañ ko tracé si période coloniale yi ba tax na si la ñu jëlaale ñoom seen réew ay morse ba tax na nee na lu ëpp si parti rwandais bi dañ ko nangu jox ko RD Congo te ñi ko def du kenn ku dul ko tubaab yi ñoo def loolu la Kagame wax mooy surtout côté ouest bi ak côté Uganda ak yeneen territoire ba neen daal bari na territoire yoo xamante ni ñoom si Rwanda la bokkoon moom daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni dafa bëgg a wax ni li ni nangu yëpp li ni nangu suufu congolais bi ni nangu
ñoom seen suuf la bokkoon la bëgg a wane mais nag man li ma waxoon rek que ni Rwanda li muy def nii du moom kese mais ndax lii dafa nekk loo xamante risque bu rëy la risque bu rëy la boo xamante ne nii lu nekk mën na ko si fekk te actuellement nii Kagame Paul Kagame nguuram mën na si jaare daanu waaw ndaxte ku nekk xam na ni force spéciale yu aide Congo yi dèjà nee na dugg nañu capitale bu Rwanda ba ñii ñoo ngi naan daw na ndax ba si capitale bi rek dagg nañu connexion baag yëpp dagg nañ ko pour bañ information yu génn même courant bi sax dañ ko dagg nee nañu li ko waral rek mooy bañ information yu génn am na ay vidéo yu ma jot a gis yoo xamante ni ay artillerie ay bombe yoo xamante ni daal soldats yi ñoo ngi koy jokkalante mais ki ko filmé moom mi ngi si biir mi ngi si biir capitale bi capitalu Rwanda te pourtant moom amoon na woy bu rafet moom Paul Kagame mais avec lii rek dafa nekk loo xam ne dafa salteel jeexitu nguuram bu baax a baax a baax a baax moo tax doylu dafa baax lii yëpp ñàkk doylu moo ko teg moom nag Paul Kagame defoon na benn conférence de presse moo ko président bu béninois ñu naan ko Patrick Talon le 15 avril la ko defoon le 15 avril 2023 c'est la defoon kii boobu c'est la defoon conférence de presse boobu comme li ma doon wax ni yëpp que ni te Paul Kagame di ko wax ni ñoom am na seen parti yoo xamante ni ñoo ngi si biir RD Congo si ñoom la bokkoon muy ay morceaux yoo xamante ni tubaab yi ñoo ko jël jox ko RD Congo aussi tamit nee na am na ay citoyens rwandais yoo xamante ñoo ngi biir Ouganda mais foofu jot na ko rafetal ndaxte neen ay citoyens kii lañu maanaam ay rwandais lañu mais actuellement ni ay citoyens Ouganda lañu te même Ouganda sax neen nu moom Tshisekedi jotoon na waxtaan ak seen président pour mu jàppale ko si guerre bi ndax Ouganda au début ba doon nañ ko si tudd au début ba doon nañ ko si tudd mais par la suite daal Rwanda daal moo gën a feeñ moom la ba soldaaram yi nga xamante ñoo sol tëneeg yëpp te aussi tamit comme ni ma ko waxee Tshisekedi fan yi demoon Ouganda pour di ñaan ndimbal pour gars yi jàppale ko mais daal lu am ba am daal mooy que ni diggante bi daal actuellement ni guerre bi entre Rwanda ak RD Congo xalaat nañu mu demaat beneen dimension ndaxte le fait que gars yi tey bi ñu duggee Goma rek Congo réagir ni ñoom actuellement ni dugg nañ ci guerre ak Rwanda ba yóbbu seeni force yi ñu dugg biir Rwanda c'est autre chose mbir mi nekkatul lu ndaw. ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International moom Kémi Séba moom béninois bi moom sax ci information jot nañu xam ni moom nee na dana poser candidat ci élection béninois yi di ñëw moom Kémi Séba moom dafa def benn kii xamle ni Paul Kagame lii nga xamante mi nga am biir RD Congo histoire dina ko laaj ndaxte ne lii affaire criminel dëgg la ak criminel ak maanaam ànd ak sanguinaire nee na ko criminel ak sanguinaire bi nga doon mais lii nag histoire dina la ko mas a laaj lan moo tax nga def lu mel nii ndaxte ku nekk xam na ni am na booy xool am na sax ay ndeysaan am na fan yële passé am na benn colonel rwandais boo xamante ni moom dafa noonu carrément du rey moom dafa prêter serment pour aar peuple rwandais mais prêter serment pour rey frère congolais mi ndeysaan si la xaru information boobu sax jàllale woon naa ko fi ba tey bokk na si information yi neenu situation bi am RD Congo moo waral ay congolais yu bëri génn si
génn def benn rassemblement ci mbeddu dëkk bi ñu naan Bukavu pour wane seen naqar ci rébellion M23 yi ak waa Rwandais waaw ñii ngeen di gis ñii ñëpp neenu loolu moo tax surtout bi nu nangoo Goma rek ci la ñu bëri réagir aussi tamit ba ci armée congolais bi sax ci la gën a réagir ci lañ jël stratégie dugg biir Rwanda pour déclarer leen guerre daal bu nangoo Goma ci la RDC Congo ñoom tëj seen frontière ak waa Rwanda ci surtout bi nu nangoo Goma autorité démocratique yu Congo yi ñoom ci lañu formé seen frontière seen diggante ak Rwanda xam naa boobu ñàkku ni boobu ñoo ngi doon am lu doon togg mooy li doon togg mooy dugg biir Rwanda. tey bokk na ci information ci groupe SM Info International moom Lavrov dafa xam le ni ñoom ñoo ngi ragal escalade am ginnaaw bi rebelle yu M23 yi ak Rwanda yi nangoo Goma te moom bi mu ko wax ak léegi 6 heures de temps la toll moom Lavrov te booy xool c'est ay 22 heures et demi ci la waa RD Congo dugg biir Rwanda ba tax na nee na moom Lavrov ci la xam leen ni daal le fait que ñu nangu Goma rek xalaat nañ ni escalade mën na am entre Rwanda ak RD Congo moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères xam le na ni mi ngi am inquiétude bu baax a baax ak maanaam gravement bi nga xamante ni situation bi actuellement nii moom moo am situation bu grave bi nga xamante ni am na biir RD Congo surtout ay victimes yu fa am surtout victime population bi ak civil yi ba tax na nee na ñoom waa Moscou ñoo ngi woo ñu arrêté guerre bi pour mën a waxtaan nee na daal ñoom li ñu bëgg daal mooy que ni gars yi arrêté guerre bi te jël mën a toog ci taabal waxtaan ñoom nag jëloon nañu benn jour boo xamante ni dama jàppatu ban jour la daal mais waxoon na ni ñoom ñaar entre Tshisekedi ak Kagame war nañ toog waxtaan mais dama jàppatul exact jour bi ba tey bokk na ci information yi gis ngeen carte RDC Congo ni mu tollu macha allah moo ëpp waaye yow li mu ëppee Rwanda dafa bare li ngeen di gis noonu muy orange tama carré ka noonu moom mooy Rwanda dëkk bi sës si moom mooy Uganda RD Congo macha allah dafay yaatu xam nga lii boo ko doon gam-gamle ak Rwanda man na ko ñaar fukki yoon looloo tax Rwanda xeeb seen territoire bëgg ko yokk ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International moom Maria Zakharov ci benn conférence de presse boo xamante ni moom Maria Zakharov nag moom mooy porte-parole ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie ñu naan ko Lavrov moom ci la xam leen ni occidentaux yi doon nañ jéem a def benn campagne pour jéem a contre relation russe ak Afrique ba tax na nee na ñoom sax ñoom européens yi doon na leen chantage pour Russie bàyyi loxoom ci Afrique bu ko defee ñu teggi sanction yu bëri yi nga xamante ni teg nañ ko ñoom waa Russie nee daal doon na leen chantage pour daal ñu mën a continuer di dagg gâteau bi nga xamante ni ñoo ngi ko yore biir Afrique di ko séddoo ñu mën ko préserver surtout seen empire néocolonialisme bi nga xamante ni ñoo ngi ko amal biir Afrique te ku nekk xam na ni Russie dafa am fu mu jëm actuellement ni
looloo tax dina ko même bu koy jaral mu perte sax moom dina perte mais gëma dina génnee loxoom si Mali ak Niger ak Burkina ndaxte booy xool question Syrie bi rek ñoo ngi ko commencé woon di saboter ñoo ngi commencé woon di saboter naan lii daal Syrie est-ce que mënul daal suba mënul daal Mali ak Burkina ak Niger ndaxte déjà Russie bàyyi na Syrie ba ñu nangu ko te ku nekk xam na ni Russie loolu stratégie la woon rek bu mu doon teg foofu ndaxte Russie ginnaaw bi mu perte guerre am ak Afghanistan si lañ ko signé la woon ay accords yoo xamante ni dañ doon limité kiiwam diplomate am fi mu yem bi mu demee ba taxaw nag si la ba 2010 yooyu si la Russie taxaw ni léegi maanaam kenn du ko wax ni que fii nga yem wala fee nga yem ñoom bépp relation bu nu mën a amal ak dëkk bu mu mënti doon ñoom dinañ ko def si noonu si la gars yi songu Syrie mu bëgg gars yi boole ko si cour des grands yi loolu moo tax mu ñëw jàppale Bachar al-Assad looloo tax ndaxte gars yi lépp loo gis lu ne ñoom tactique lañ koy maanaam daal tactique la ñuy demee ndaxte Russie xam na ni bu dalee maanaam bu demee jàppale Bachar al-Assad suba bu fekkee dafa song Ukraine bu boobaa dinañ ko jéem a wax ni que kat léegi da ngay yolomal sa buum fële bu ko defee ñu bàyyi la ak Ukraine moo tax lépp daal stratégie la boo xamante ni boo ko xalaatee rek da nga naan lii stratégie dëgg la ndaxte ku nekk xam na ni waa Hayat Tahrir Sham nangu nangu Syrie bu neexoon Russie loolu du am mais ñàkkul ni Russie waxtaan naag Bachar al-Assad que ni actuellement ni sa réew mi fekk sanction yi dañu sa kaw mënu jëm kanam kon daal la fait que nga bàyyi réew mi ñëw ma denc la moom mooy gën te aussi tamit bu fekkee ni Russie relâché wu na si affaire bi bu boobaa moom da si gagné ndaxte moo ko Iran dañu ànd di liggéey Russie boo gisee bi Russie bi mu relâché woo rek si automatiquement si la signé accord global ak Iran waaw malgré que bàyyi na Russie bàyyi na Syrie mais teewul wan na Iran que ni duma la ma sa seetaan ba tax mu signé moom accord de sécurité accord global waaw moo tax daal adduna bi mi ngi noonu ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni parti israélien yi ñoom dañu plaider que ni dialogue maanaam entre président russe ak Vladimir Poutine nee na homologue américain Donald Trump moom dafa ki xamle loolu mooy ambassade Israël bi nekk biir Russie ñu naan ko Simona Halperin si benn interview boo xamante ni nanguloon na ko journal bii di TASS si la xamle ni daal am na yaakaar que ni waxtaan mën na am si entre ñaari réew yi di Russie ak États-Unis neen aussi tamit pays aussi tamit am na si important pour mën a maanaam nee na waxtaan boobu dana tax ñu dana am important pour ñu mën a régler situation yi nga xamante ne actuellement nii moo am si àdduna bi géostratégie mondiale moom la xamle moom ambassade Israël bi ne Russie moo xamle loolu ba tey bokk na si information naan Lituanie ak Estonie ñoom ñooy premier pays yi nga xamante ñoo bokk si OTAN ñu engagé consacré li nga xamante ni Donald Trump xamle woon nag mooy ñu yokk seen PIB si wàllu seen PIB jëm si wàllu défense ñu yóbbu ko ba 5% jëlee ko 2 ba 3% ba 5% ba tax na ne correspond maanaam dañu wuyu demande bi nga xamante ni Donald Trump xamle woon na ko si forum économie mondiale bi amoon Davos moom ministère Lituanie ak bi yor wàllu affaires étrangères moom xamle na ni ñoom pare nañu pour def 5 ba 6% son PIB lu jëm si wàllu défense à partir de année prochaine
nee nañu si année nee na mën na dinañ ko yóbbu ba 2030 mais parce que daal seen budget bi dañ ko doubler. Bien sûr que am na pression si yeneen am na dana amal pression si yeneen réew yi surtout yeneen alliés stratégiques yu nekk biir OTAN le fait que Lituanie ak Estonie ñoom d'accord si loolu ndaxte ku nekk xam ne nag Lituanie ak Estonie ñoom dañ nekk dëkk yoo xamante ni dañ sosoog Russie loolu moo tax ñoom à tout moment ñoo ngi ragal seen wàllu sécurité. ba tey bokk na si information yi Soudan moom général Abdel Fattah al Burhan moom chef d'armée bi moom gagné na quartier généralam bi ñu naan Khartoum dimanche le 26 janvier si la ko gagné si ginnaaw attaque bi nga xamante ni amoon na si hôpital bu Al Fajer ba amoon lu tolloo ko 70 victimes yoo xamante ni amoon na si hôpital bi mais force soutien rapide yi ñoom waa FSR ñoom si la ñu mujje nanguwaat majorité maanaam majorité kii boobu actuellement ni ñoom ñoo contrôlé ñoom ki ñu féete ak général Abdel Fattah al Burhan. ba tey xam naa fi ñuy jeexle information yi rek mooy si information bi mooy ginnaaw bi ma nuyu sëñ Babacar maa lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di la kontaane bu baax a baax si ànd bi sëñ Babacar maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak sëñ Pape Diop maa ngi lay nuyu di rafetlu ànd bi fi ñu koy jeexalee rek mooy Ukraine moom chef de service buy yor wàllu renseignement militaire ñu naan ko Kirilo Budanov dafa xam ne ni Ukraine pour mu mën a exister lenn rek mooy mën a nekk mooy que ni mu waxtaan bu sérieux boo xamante waxtaan bu sérieux si année bi bu fekkee ne daan bëgg nañu Ukraine di des di nekk Ukraine il faut que ñu waxtaan bu sérieux maanaam waxtaan ak Russie moo tax muy wax moo tax journal bi mi ngi saboté Zelensky ni jamono yi nga xamante ni Zelensky mi ngi demandé bonbon Père Noël c'est le chef de renseignement bu Ukraine génn xam la ni daal Ukraine pour mu mën a des di nekk Ukraine il faut que ñu waxtaan bu sérieux si at mi ñu nekk moom la chef bu renseignement militaire Ukraine bu ñu naan ko Budanov xamle. donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen jaajëfal si ànd bi sëñ Babacar Lo ak sëñ Cheikh Ndiaye Cheikh Boy sëñ Madické Dramé aussi tamit sëñ Maguette Tall bi sëñ Saliou maa lay nuyu baax a baax di rafetlu ànd bi di nuyu gaa yëpp Pape Diop ñoom mbokk yëpp fa tabarakallah maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni seen kóolite mooy sunu mbégte si groupe SCM Info International kon mbokk yi di leen wax ne jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah.